asalaamaaleykum waa Médina maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay man la madame Kane Aminata Ndiaye présidente Calebasse Takku Liggéey de la Médina bi mooy nekk suñu 8e année ñun ñëpp ñu fekkee ko comme ñun ñu ñuy def rek ñun lépp lu ñuy def dañuy yëngu ci solidarité ak partage ren nag muy suñu 8e édition ñu àndandoo ñun ñëpp suñu 200 francs yi ñuy cotiser chaque jour ñu boole ko dajale ko génnee ci xaalis daal di def sukkaru koor. xam nga suñu nee solidarité sa xel ci ñu muy njëkk a dem ci jigéen ndax ci solidarité ci ñoom la ëppee ndax ñooy yaay yi ñoo yor kër yi ñooy jàppale doom yi ñooy jàppale borom kër yi jigéen ñi sax ñooy jàppale seeni càmmiñ ci biir kër yi surtout nag ñi ngeen gis fii ñu toog ñii ñëpp seen njaboot rek moo leen tax a jóg. ku ci nekk looy liggéey di daan sa doole yaa ngi xool loo ca épargne as tuut teg ko bu tabaski jotee ndax xam nañu tabaski ni mun ko Sénégal ni ñu ko fonkee ak charge yeeg dépense yi ni mu bëree ku ci nekk yaa ngi koy dajale di ko def dañuy defit ba ñu demee ba ci biir ci loolu am na beneen bu ñuy def ñoom seen biir encore ti muy pour korité mais bu koor gi jibee rek ñoom génne ni ko ba toj seen kees ba séddoo ko pour nit ñi am lu ñu jàppali ko seen biir ndaxte xam nga kenn rek mënul lépp mais jàppalante bi lii nit ñi dañ ci war a roy di ko def parce que lii rek mooy mun a tax nga mun a def lu bëri 200 nag boo koy natt da koy xeeb mais tey 200 francs ba nga doon natt weer ak weer ba mu dellu si ñi la koy laaj nga naan 200 yi pour lan la tey buñ la joxee sa kit ba nga téye ko ba dem ndax xam na ni li nekk ci dëkk bi li nekk ci marché bi gis neen prix yi nu mu yokkoo boo ko xoolee sa xol dina di nga ne ah man de 200 ya ma doon natt jar na ko waaye nag dama bëgg a xamal ni tous les membres de la Calebasse que lii ñuy def ni suñu initiative bopp la ba ñuy door kañ a jàngal wax ñu daf ne solidarité léegi xam nga lu waroon la 200 yi ku ci feebar ñu seeti jox la ku ci am di jox te ba tey ñun ñu ngi koy def ku am turu parce que day am manquant ndax xaalis la waaye ñun ñoo jël suñu initiative bopp ñu ne les 200 yi nañ ci jël dellu si dool pour jàppale leen mu delluwaat ci ñoom xaalis bi ñun dinu jëluñu ko loolu mun naa waat ne benn Calebasse yi am yëpp fii ci Médina gi fii lii ñuy def fii keneen du ko fi def. bu ñu soxoroon wala ñu iñaan wala ñu bon duñu agsi fii tasoon na bu yàgg bu ñuy compter du ma fekke lépp lu ñuy lijjanti du ma fekke bu ñu may rendre compte sax ma ne doy na ndax ñu ngi góorgóorlu màndu te yore xaalis dafa metti compter dafa metti te ku nekk da ngay am problème. war a fay luyaas war a fay ndox war a fay làmp say njaboot añax reer ak ndékki dëji takka yi ngénte yi lépp jigéen ay joxe man dama leen naw dinaa si cité ñaar à part man ñoom ñoo si topp si ay mag Ndeye Marème Touré ak Assou Camara bu nu ñëwee sama yaram day daw duma leen mun a sax xool ndax yërëm leen dañuy jéem rek mënuñu. suñu dooree ci jigéen ñi talaatay ndeer ñooñu ñoom xam nga lu leen tax a def noonu jom fulla ak fayda ndax du ragal a tax ñu def loolu ndax ku ragal comme ni ñu koy waxee rek du taal boppam mais am jom am fulla am fayda moo tax ñu def loolu ñu bañ ku leen toroxal bañ ku leen noot bañ ku leen def yenn yi ku leen déshonoré ñu ji kon boog jigéen man damay wax jigéen ku ko toroxal yow yaa xam de parce que di nga gis looy dal ndax jigéen yàllaa ko teral ba pare ci l'islam bu ñu la waxee jigéen ñëpp lu ñu def ci première femme yi def yëpp ci li diine yow sa bopp da ngay gën a fonkaat sa bopp gën a defaraat sa toogaay benn suñu waxee ci histoire jigéen lu mu def yëpp da ngay gën a fonkaat sa toogaay defar sa bopp ci tënk ci gàttal mun neen wax jigéen mooy sookulu àddina sookulu société lépp loo def te jigéen bokk ci xam ngeen duñu dem ba ci personne même ci politique bi partout lépp looy def ci jigéen ñi la ñuy wéeru ils sont minimes les hommes mais jigéen ñi ñooy force bi ñoo nekk seen ginnaaw ñoo leen di pousse ba ñu yegg waaye ba ñu yeggee ñu fàtte leen mais nag am na jigéen yoo xam ne jigéen ñi ban góor lañu gàcce ngaa laa ma ñiy toog nii sama yaay yii ñoom mention spéciale aw ma lenn lu may di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal gudd fan ak wér ci weeru jigéen bii jigéen waruñu ko bësal rek benn bés war nañ leen defal weer lépp di leen gën ren nag gis nañ ñu ne ni 8 mars daan defee ak engouement beeg affaire yooyu yëpp gis nañ changement amul démb toog naa ci benn xew bu mag mais boo déggee nit ñi ni ñuy wax
ak ñoo ko yàlla jéggal suñu mbokk suñu yaay yi géwal yeeg ñeneen ñi lu ñuy 8 mars bi am na ñu bëri ñoo xam ne sentiruñu sax ne 8 mars bi am na ren tellement que dañu nekk ci période boo xamante ne ni ak conjoncture beeg yi métti yeeg yi fi jaar ak yooyu yëpp on sent même pas 8 mars bi on l'a même pas senti hier. daana gën a xumb parce que les prix n'étaient pas ak yooyu carton boo daan jëndee 41 000 ñu ne la 70 000 francs te yow sa rentrée bi nga yor moom nga yor ba léegi denrées yi ñoo yokku say samay nit yi yokku d'accord xaalis nit yi yokku nañu macha allah denrées yi itam dañu yokk prix yi dafa cher flambée des prix vraiment ñu war nañ ñu ci jàppale ñu xam nan la ñuy def parce que prix yooyu dépendre su ñun café le carton de café boo daan jëndee à 41 000 ñu ne la léegi 70 000 francs meew bi dafa doublé suukar yëpp a yokku loolu mooy kii mooy andi te comme ni nga ko waxee rek dëkk bi nu mu demee li fi nekkoon nekkatu fi mais yàlla baax na peut-être avec le temps dina am kii changement mais ñun moom ñu ngi takk suñu ndigg ba tey di def solidarité di jouer nag surtout ci autonomisation bi lu tax man ma ci gën a farlu parce que xam nga jigéen balaa ngaa am sa comme ni ngay wax rek taxawaay liberté nga am sa autonomisation financière nga mun a fecc ci sa poos sa sër tekki sa sër fajal sa bopp sa soxla doo toog di xaar len doo tàllal kenn doo ñaan kenn nga bugg a faj xam nga li ñuy wax faj sa soxla fajal ko sa bopp te kenn yëgulu la loolu jar naa liggéey ba dee jigéen ñi nag ci loolu la ñu nekk ña ngay jaay seen i pastel ña ngay jaay seen i gerte ña ngay jaay seen i tissu ña ngay jaay seen i formation bu ñuy def boo ñëwee ñoom ñii dañuy toog jàng xool ni ñuy defaree saabu nañuy defaree omo nañuy defaree yooyu pour mun a jaay pour am lu ñuy cotiser épargner seen bopp dajale pour am seen autonomie bopp lu ñu mën a toog tout le temps di tàllal loxo di ñaan mënuñu ko parce que tabaski xam nañ charge yi dafa bëri da ngay jënd xar da ngay xotti da ngay def di da ngay togg da ngay yàq te mënoo ko bañ a defal sa njaboot keneen di ko defal njabootam ñoom loolu mooy seen souci ku ci nekk loo am loo épargner rek ba tabaski jot balaa loolu nga mën a defal loolu nag am na ci ñu bëri am na ci kenn koo xam ne nga mu ne ma lii de dafa mel ni da nga ma ko may ma ne ko sa xaalis de yaa ko cotisé man chaque fois jour toj je suis tellement émue dama ne leen ñii xaalis bi ñoom ñoo ko moom man moomu ma ko damay jooy ba parce que ñaan ñen lay dañ cay ñaan ak di wax nga xam ne am nañ ci yëg gis nañ ci seen bopp santé parce que am na ci ñu bëri permettre na leen xulootuñu seen jëkkër mooy ku ci nekk na nga xoolaat defar sa toogaay sa taxawaay surtout jublu si suñu njaboot yi suñu doom yi ëllëg parce que jamono bii ma gis ak li fii ñu jëm dina métti trop surtout xale yi ñun comme ñun ñooy yar da ngay yar ba pare defar ñu génn détourné yàq te loolu mënuñu ala kulli al njaboot yëpp loolu mooy seen souci seen njaboot gi 8 mars bi nag may lancé message boo xamante ne ni ma ne bu ñu découragé nañu gën a takku gën a farlu gën a ànd gën a solidaire gën a jàppalante suñu biir bu yàggee ñun jigéen ñi rek bu ñu booloo nekk benn rek mun neen yëkkati ay montagne man mii maa mënatul keneen du ma ta wax des fois mun naa toog ñaar ñetti semaine du ma génn sax ci biti si biir néeg bi laay toog fépp fu Amy Ndiaye war a taxaw rek ñoom dinañ fa taxaw tey Amy Ndiaye comme seen doom ni may ñaanalee sama doom di leen ñaanal noonu la ñuy ñaanalee sama doom pour mu avancer dem si kaw si kanam. man sama yaay mooy sama référence lu ma mën rek tey yàlla ak moo ma tax mooy sama référence mooy sama jàpp mooy sama wéeruwaay lu ma mën rek ba dëgër ba taxaw rek gannaaw yàlla ak yonente bi moom la ak sama borom kër waaye sama yaay mooy sama référence te comme ni ma ko waxee rek chaque jour du ma wax te du ma ko gërëm du ko sant parce que su ma mënee am liberté def yenn yi moom moo ma ko may mu jox ma këram ak sama borom kër dooreel ma dëgëral ma jàppale ma bàyyi ma dem ndax musuma jóg ne maa ngi dem mu ne ma déedéet toogal su ma ko nee calebasse wala lii du fa naan saa boo paree rek su ma toogee yéexantu sànq bi ma yéexante daf ma ne dangay woo ay nit teg la ñu toog ñu di la xaar arrêté bu tardé teel a dem leader day teel a taxaw boo warul di tardé chaque jour loolu la dëkk sama na nekk sama ginnaaw di ma conseiller di ma jàppale man dama naan comme dañ naan toujours derrière chaque grand homme y a une grande mais derrière chaque grande dame y a un grand homme qui est derrière ku lay jàppale ku lay soutenir. man dama leen di bàyyi yàlla ñoom ñëpp góor a jigéen mag ak ndaw li ma leen di wax chaque jour ñi si sëy yal na leen yàlla jubale seen jëkkër ñi amul jëkkër yàlla may leen jëkkër ñuy sëy te amuñu jaboot yal nañ leen yàlla may takkandee si seen sëy ku nekk
bëgg nga sa doom wala sa sët avancé am si loo jàpp xale yi dañuy jàng ba pare duñu am diplôme duñu am liggéey di daw de gauche à droite waajur yi sonn nañu fu sonn yem tey rek maa ngi am ku may waxtaan sama néeg mu ne sama doom daw naa ba Casamance yóbbu ko pour mu def benn stage ma ne ko na la yàlla jàppale mu ne ma li ma dese barewul déwén laay retraité su ma retraité fan laa jëm samay doom màgguñu te fayal naa leen liggéey ba sonn dafa jooy ma jooy mu ne ma barka démb dama jot natta kon ngeen xam na tey am na solo yóbbu naa sama yaay màkk bu may mun muy wax waxu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu ne ma tuuse natta 1 million et quelque am leneen lu ma lijjanti dolli si bett sama yaay daggal ko bi yóbbu ko Maroc mu ne mi ngi ni ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ma ne ko sama xarit bi sama soppe bi yóbbu nga fa sa yaay ma ne ko yal na la ko doom fay 8 mars bi nag ndeer bi ñuy wax jigéen ñi am jom lañu waalo yi tukulóor yi ñoo si ëpp ñu def loolu pour bañ tubaab yi noot leen ñun de amuñu doole ak tut bu ñu am suñu doom yi di ñu ko jox wala suñuy sagari pension wala ñi am jëkkër seen jëkkër di leen am lu mu leen di sànni moom la ñuy fortaatu di ko nattee ku si am problème nga leb di fay par ndànk-ndànk bi mu mat kon li dimbal la te kenn laaju kenn kayit kenn laaju kenn carte d'identité te boo demee crédit mutuel boo lebee 1 million di nga fay 1 million 500 wala 1 million 600 200 000 sax boo ko lebee lu bon bon di nga fay fukki junne te boo yéexee sax ñu di la woo di la dabal kon nag suñu lii na jëm si kanam ñu gën a góorgóorlu jàppante nekk benn ku si def du warul nga am fulla woo sa morom nekk lii nangam ñu rafetoo suñu biir joxante loxo nekk benn ànd te yàlla tax ndax lii ànd ak mbooloo moo tax comme bu xew amee dëj am wala ngénte wala takk ñëpp solu dem kere bu Ami Jóob xewlee waaw kere bu Ami Jóob xewlee ku nekk sañse ba ñun màgget ñi ñu génne suñu ges ne sol pour bëgg mu am ndam barka dem bu ndee ma dem Touré xewlee munu ma dem mu ne munoo boobu maa ngi daanu mais xale yëpp takku daal di dem mu rafet lool man tamit bu ma amee xew ñoom ñëpp ñu ñoo takku ba barka dem bu ma jógee màkk defuñu dara mais ñëpp ñoo takku kon nag lu dul di leen sant di leen ñaanal gudd fan bi ànd ak wér. sama dernier message mooy waa les présidentes des caisses présidente caisse yi aw ma seen fay gàcce ngaalaama yéen du ma tàyyi ci di leen ñaanal ak di leen jaajëfal di leen ñaanal gudd fan ak wér mention spéciale à tout ndaxte man sama temps permettre tuma ma nekk ci calebasse bi chaque jour à temps plein li may wax nag daf maa ñor parce que xaalis la ñu yor di ko gérer su ma mënee toog dañ maa woo bu ñoom seen bopp ne ma Amy Ndiaye dañu bëgg nga dégager tuuti ci kees bi parce que coono gi ak yooyu nga bàyyi ñu gérer te wallaahi azim ba ma ko defee ba tey avancement rek laa ci gis ak jàmm ak salaam ñoom ñoo jël responsabilité bi yëpp problème bu am dinañ ko régler ba mu jekk damay ñëw rek ñu rendre ma compte aw ma seen fay ñaan nag damay ñaan yàlla may ñu gudd fan ak wér ba ñu fekk ba lépp lu ñu mébét sotti ba ma leen di tex ay paasu màkk ak ay paas fi loolu rek laa leen yéene yàlla ma tiim xam na ko lu am rek bokk ko ak ñoom incha allah rabbi